ñooñu nee na ay kilifa lañ yoo xam ne yàlla leen samp ci kaw suuf ndax rek bëgg ñu wecci yonante yi te ñooñu kat doo gis ñoom lu may lu yàlla gërëm lu rafet lu yàlla gërëm rek ngay gis ci ñoom ñooñu nag kon nee na topp leen lu war la ndax topp leen moom topp yàlla ak yonante bi rek la min aadaabil muridi bokk na ci teggiini ab taalibe surxatul ijaabati gaawa wuyu ga ba'da samhi ci gannaaw déggam ga da'wata cheikhi wootek sëriñ ba wa husnum tisaalil awaamiri ak rafetuk topp ndigal ya ba'da xurujil izni ci gannaaw génnuk ndigal la mina cheikhi tukkee ci sëriñ ba maha husni zannin ànd ak rafetuk njort bi ci moom bila xoroonin ci ludul ak xoox mooy bañ aka deltu gannaaw wala nifaaqin du caagin ak naafiq ulaayika ñooñee yu saari xoona danañu njëkkante fil xayraati ci yiw ya waxum te ñoom saabiqoona way raw lañu way jiitu lañu laxaa jëm ca yiw ya saari xoon na ngeen di gaawantu ila maghfiratin jëm ci njëgal min rabbikum tekkee ci seen boroom wassalaam mu ne bokk na ci teggiini taalibe bu déggee rekk sëñ bi woo ko mu daldi gaaw wuyu saa yu ko sëñ bi digalee itam su ndigal lii bàyyi ko ci sëñ bi rekk mu taxaw temm ci jëfe ndigal la te rafet njort ne jëfe ndigal la ca lay amee pajug aajo nay moyu nag luy muru ak xoox akuk naafiq maanaam di nuru ku xaw a bañ ndigal lu mu tuuti tuuti mbaa amek naafiq lu mu tuuti tuuti moom na koy moyu mu ne nag ñu mel nii nga xam ne bu sëñ bi diglee ñu rafet njort ne loolu mu digle ci la ñuy amee paju aajo taxaw ci temm kem seen kàttan bu sëñ bi wootee ñu wuy ji fa saasay saasa ñooñu day dañu doon njëkkante lu baax te jëkk ca mu daaneele fu ngeen tollu dee leen njëkkante jëggalu yàlla ak yërmandeem te niñ koy njëkkante mooy rek taxaw temm ci jëfe ndigal bàyyi tere te yàlla rek tax tam biihun li ak yeete la wa tarkunaa sunu bàyyi alkadiba fen yaa ixwaani yéen samay mbokk afdalu moo gën min tilaawatil quraani ci jàng alquraan tumma nasihatu topp laabiire li ahlil baari ñeel ñooñ aji bind ji xayrul moo gën minal jihaadi ci jihaad fil kuffaari ci yéefar ya kadaaka naka noonu dikrul mawti fàttaliku dee afdalu moo gën lanaa ñeel nu minal xiyaami ci taxaw ga fi layaali ca guddi ya taxaw ci guddi ya mooy rek julli guddi zamanan ci jëpp jamono yette yi nee na da ci yeete bu jëkk bi mooy jàng alxuraan li muy baax baax moytoo fen moo gën jàng alxuraan kon nag da ngeen farlu ci jàng alxuraan tey moytu wax lu amut yeeteb ñaareel bi mooy jihaad ci yoonu yàlla di xeex ak yéefar yi ndax yëkkati baatu lislaam lu màgg màgg la mu ne waaye nag laa biire jaami yàlla yi te yàlla tax moo gën jihaad joojule laa biire jaami yàlla yi nag mooy kenn ku ne boo xamee lay tax mbirum jag rek nga laabire ko ca bu dee lu ñuy def nga wax ko mu def ko bu dee lu ñuy moytu nga wax ko mu moytu ko te bañ a
gis loo xam ne lu aay la lu ko mën a wàññi ci wàllu diineem mbaa ci wàllu addunaam nga bañ ko koo wax loolu ak ñàkk laabiri la laabiri moom mooy lépp loo xam ci luy jëriñ nit nga laabiri ko ca baaxee ko lépp lu koy lor te boo ko waxee jàmm rekk ci njëkk mujj ca nga wax ko ne ko nangam daal mën naa yàq sa mbiru moytu ko kon nag da ngeen di boole jihaad ak seen bakkan te jullit bu ngeen gis rekk laabire ko ngir yàlla jihaad ak bakkan mooy jihaad ji nga xam ne moo gën a mag te gën a yàgg dana ko wax ca kanam yeeteeg ñetteel bi mooy julli guddi day lu màgg màgg la lu yàlla ak yonante bi tagga tagg ci alxuraan ak hadis la mu ne waaye saxoo fàttaliku dee moo gën julli guddi ab jaam bu taxoo fàttaliku dee dana ci am njariñ loo xam ne muy ëpp ci moom bu fanaanee julli te àndut ak fàttaliku dee kon nag su ma nee boole yaar yépp na ko def mooy di taxaw di julli ci guddi gi ba noppi nag di ca boole di fàttaliku dee fa dum na nga sax xala sidxi ci dëggal maxan nasihati ànd ak laabiire wa zikri ak fàttaliku dee in xifta ndeem ragal nga xadan ci ëllëg fadihatan gàcce yett yi mu weesu te mooy sax ci wax dëgg ak laabiire jaami yàlla yi ak fàttaliku dee yett yi nee na boo bëggee bu ëllëgee doo am gàcce saxal ci yett yi rekk aydan sëñ bi nee na woon taxazzazoo na ngeen di tedde bi dulli ci nangu ak torox sirran ci lu nëbbu waxalanan ak ci lu feeñ wal taj xaloo te ngeen def alfaqara ñàkk xinaakumoo muy seenu koom zamanan ci jëpp jamono wal taj xaloo te ngeen def aljuuxa xiif taxaamaku muy seenu ñam abaran faaw fa taxtawoo kon da ngeen làq alwusoola àgg lillahi jëm ci yàlla assamadi kadi ku njubli ci aajo loolu yaari way la sëñ bi ne su ngeen bëggee àgg ci yàlla def leen yett yi ba ngeen di toroxlu ci biir ak ci bitti bañ a topp seen bakkan ci la muy taamu ci yëfi àdduna moo xam lekk gaa moo xam sol gaa moo xam fa ngeen di fatoo la bu leen ca taamul seen bakkan dara li nga xam ne moom la mbaam néewee ak mbañ rek nga xam lu ne mën na caawee da ngeen di bëgg yàlla ba yàlla jaral leen du ngeen taamu daray àdduna nga xam ne kon toroxlu ak woyoflu ak ñàkk a faal lu may yàlla moom ngeen di jàppe muy seen tedd nga ñaareel ba mooy da ngeen di nangoo ñàkk lépp lu bokkut ak yàlla def rekk am yàlla muy seenum koom yàlla rekk ñor leen ñetteel ba nag mooy ngeen nangoo xiif te yàlla tax nga xam ne day mujj xiif te yàlla tax soppiku seenu ñam ne yett yi bu ngeen ko taqoo àgg ci yàlla wasalaam wa qaala acheikhu
radiyallahu anhu alxaaqiloona way xelluña yatasaabaquuna danañu rawante bi jiyaadil xuqooli ci naari góor yoo xam ne ay xel la wal xaafiloona way sàggal ña yatasaabaquuna danañu rawante bi jiyaadil xuyooli ci naari góor yi fas yi rekk fal xaaqilu aji xellu laa yatruku du bàyyi mam dooxan lu ñu tagg yaxruju muy génn wala yatruku te du bàyyi mad mooman lu ñu ŋàññ yadxulu muy dugg ba li fi nekk yaaqilu day rat mooy yeew day yeew daal al mad mooma la ñu ŋàññ bil xaariji ci bitti wa yaqilu te muy rat te muy yeew al mamdooxa la ñu tagg biddaaxili ca biir bila xalli waahidin ci lu dul fecc kenn min humaaj ñoom ñaar danga koy maas nag min xiqaalihi xi nga koy maas dindi ho jëm ko def dafa am buum goo xam ne ñu ko daan yeewe gëléem moom la ñuy wax alxiqaal buumu ratu buum gu ñuy rati gëléem sëñ bi doon na yeete wax ne nit ñi day da ci am ñu xellu am ci ñu xelluwut ñi xellu mooy ñi nga xam ne dañuy rawante ci naari góor yi xel moom dana di faral di wax boroom la koy taxa jariñu ci digganteem ak boroomam ak la koy taxa ñàkk jariñu ci digganteem ak boroomam mu ne nag ñi am xel moom dañuy rawante ci naari góor yi xel yi maanaam daal ci xellu ndigalul yàlla ak terali yàlla taxaw temm ci def la yàlla bëgg sori la mu bañ ñi am xel ci loolu lañuy rawante ka ëppalante ñu sàggan yewwuñu nag naari góor yi fas yi nga xam ci àdduna rek mbaa nga ne yëfi àdduna yi nga xam ne rek moom la ñuy xëccoo ñoom ca la ñuy ëppalante ka rawante mu ne ku xellu day fexe ba lépp lu baax mu am ko te téye ko ba du ko rëcc fexe nag ba dara lu aay du ko jege lu baax lu mu xës yoot ba jàpp ko day fexe ba du ko rëccati mukk fexe nag ba lu bon moom du ko jege mukk nga xam ne kon ku yeewu moom lépp lu baax lu ñuy tagg day fexe ba am ko te yeew ko ci biiram ba du rëcc mukk lépp lu ñuy bañ di ko ŋàññ nag mu fexe ba yeew ko ci bitti du rëcc mukk ñëw dugg ci moom lu baax li da koy yeew ci boppam du ko yeewi mukk lu bon la da koy yeew ca bitti te bañ koo yeewi mukk wasalaam qaala cheikhu radiyallahu anhu wa ardaahu xanna wa nafaxanaa bihi amin sëñ bi waxoon na maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy allahu yàlla tabaraka barkeel na wa taxalaa te mu kawe lamma xaataba ba mu wàqanteeg ahlal kitaabi ñooñ téere ba bi xawlihi taxalaa yaa bani israila yéen bani israil udkuroo dee leen tudd ka fàttaliku ni amatee sama xéewal allati ga nga xam ne anxamtu xéewle naa ko aleykum ci yéen wa anni ak naka man faddaltukum gënal naa leen xalal aalamiina ci seen mbindee fi jamono wa bi xawlihi taxaala wa aataakum te mu jox leen maa loo xam ne lam yu uti joxu ko ahadan kenn minal aalamiina ci seen mbindee fi jamono mi man ca ña nga xam ne madaw wéy nañu fi muqtada haadal xitaabi ci lu ñu sàkku yi bi li wàqante wala nga ne ci li bi li wàqante yi sàkku minal ambiyaay ci ñu ñu solo wal mursalina ak ñu ñu yónni
waman ak ña nga xam ne baadahum nekk na seen gannaaw walam yashammu te fóonuñu raihatamaa xetu la nga xam ne hum ñoom fii nekk nañ ca minal imtisaali ci war a topp ndigal wal ijtinaa bi ak moytu tere wa asaroo te ñu nuur fil kufri ci kéefër ga wa add baroo te ñu dëddu anillaahi walis yàlla war rasuuli ak yonante bi xaatabahum yàlla dal nay wàqanteeg ñoom xaatabahum dal nay wàqanteeg ñoom ne leen fa inna allaah naka yàlla xaduwun ab noon la lil kaafiriina ñeel way weddi ñi wallaahu yàlla waliyul mu'minina mooy aji méngoo mbiri jullit ñi sëñ bi doon na yeete ci mbirum banu Israil mu ne banu Israil suñ boroom daa jaar ak ñoom ci fu bare bari xéewal leen te mel na rekk weddi ak mooy seen mbir am na fu mu leen ayoo ne leen dee leen fàttaliku li ma leen xéewale woon ko seeni maam ya fi jaaroon wàcc ci ñoom ay yonante def leen ñuy ay buuri àdduna di ay buuri diine dee leen fàttaliku loolee ma defaleen seeni maam ba yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk ngeen gëm Muhammad te topp ko mu ne nag bi leen yàlla waxee loolu ñu mel ni rekk ku tax sax ci wedd yàlla ak wan yàlla yonent bi gannaaw suñu boroom ni leen man kat jaam ñépp nag ak njaam rekk moo dox sama diggante ak ñoom maa seenub sang ñuy samay jaam ku ci gëm nag tey topp ma ànd ak yow di sa waay di la dimbale ba ba ngay dugg àjjana waaye nag kuy weddee kay mooy moom ak noonoo mooy dox sama diggante ak yow noonu mu la waaye yow yaama noonu wa qaala ash-shaykhu radiyallahu anhu fi tafsiri qawlihi ta'ala wa in yamsaska ndeem dalaa laal allahu yàlla bi dorrin ci lor fala kaashifa amul jenn aji wuñu la ñeel ko illaa huwa ndare moom ay li mu ci namm wala yaxmilka bu mu la yen xawfu maxluuqin ragal mbindeef xalaa fi'lil ma'siyati ci def ak mooy li annahu ngir naka moom in ataa ndéem dikk na alxiqaabu bugal ga wal xiyaasu te muslu ga billaahi nekk na ci yàlla taxalaa kawe na laa yaxoolu du mën a diggale baynaka sa diggante wa baynahu ak digganteem ak mbugal ga wa in yurid ka ndéem dalaa namm bi xëyrin ci aw yiw falaa raadda kon amul jenn aji delloo li fadlihi ñel ngëneelam sëñ bi firee ko ne wala yaxmilka bu mu la yen xawfu maxluuxin ragal mbindeef xalaa tarki taaxati ci bàyyi ak topp li annahu ngir naka lay mbir moo di in ata bu dikkee fadlullahi ngëneelul yàlla laa yamnahu du ko tere minhu ci moom maanihun jenn aji tere ne sëñ bi doon na firi yaari laayo yii bu jëkk bi suñ boroom dane man yàlla sa boroom bu ma la tegee lor kenn mënu koo teggi ku may man sëñ bi ne bu la ragal menn mbindeef taxa mooy yàlla ndax boo moyee yàlla bu yàlla yi dal ci sa kaw ak mbugalam mbindeef moomee tax nga mooy yàlla du ca man dara laaya ba ca des moo ne su ma namee ci yow aw yiw kenn mënu koo fanq kenn mënta tee mu am sëñ bi ne bul ragal menn mbindeef ba mu teela topp yàlla ndax ngëneel la yàlla joxe ca topp googee
boo ragalee mbindeef ba defoo topp ga it mbindeef ma mënu laa jox ngëneel loolee kon bu ragal benn mbindeef ba tax nga mooy yàlla ndax bu mbugalum yàlla ñëwee mbindeef ma nga ragaloon bay mooy du mën a dox sa digganteeg mbugal ma bu mbindeef dox sa digganteeg topp yàlla it ndax ngëneel la yàlla digee ca topp ga moom rek moo ko mën a joxe ka tax nga bàyyi topp ga mën laa jox ngëneel loolee kon ab jaam bu bëggee jariñu te bañ a loru lu yàlla digle na ko def ngir yàlla loolaay tax mu jariñu lu yàlla aaye na ko moytu ngir yàlla loolaay tax mu mucc waxaala aydan wa in aratum dem bëgg ngeen al ixlaasa sellal fanzuroo seet leen shay'an dara laa taqsidoona loolu du ngeen jublu bi ci moom xayra wajhillaahi ndare jëm yàlla ja wa tuxrijoona te ngeen di génne al xalaa'iqa mbindeef ya min zalika al fi'li ci joojee jëf fa in faxaltum dem def ngeen zalika loolee fallaahu yàlla yuriikum dana leen wan fii ca loolee maa loo xam ne laa taqdiroona du ngeen attan xalaa tarkihi ci ak bàyyeem bi sababihi ci sababam suñ bi ne sellal rek am solo bu ngeen bëggee xam nag lan mooy sellal da ngeen di fexe ba jëf ja ngeen di jëf yàlla yi kese kese tax nga xam ne leneen lu bokkut ak yàlla amu ca aw yoon loolu ku ko def ci jëf ju mën di doon yàlla wan ko ca ngëneelam ba du bëgg a bàyyiti mukk jëf joojee mbaaju na mel kon sellal def ngir yàllay kese da lay taxa sax ci lu baax rekk di wéy wa qaala aydan wal moosilu aji àggale ja ilallaah jëm ci yàlla fa baabun bunt la wa xayrul moosili lu dul aji àggale ilallaah jëm ci yàlla fa xijaabun kiiraay la inna haasa naka lii lax woo moom alxasasu mooy njàngat la alxaqu lay dëgg sëñ bi nee na woon lépp luy tax nga àgg ci yàlla rek jàpp ca te bu ko bàyyi ndax bunt la bu lay yóbbu ci yàlla lépp lay tey egg nag moom dee ko moytu ndax kiiraay la baaraas la buy dog sa digganteeg sa boroom loolu mooy wax ju gàtt ju dëggu ja wa min fuyuudaatihi bokk na ci ay mayam ya baawaan wala ay xikkamam ya baawaan radiyallahu anhu maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy anna rasulallaahi naka yonante yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam maa min aadama la dale ci aadama ilaa xiisa ba ci xiisa alayhima salaam hum ñoom muqaddamaatun ay dawali lañu la ñeel ko alayhi salaatu wassalaam fakk annahum daanaka ñoom rusulu rasulillahi ndawi yonante bi yàlla bi lañu wamaa la nga xam ne ataa dikk na ba adahoo ci gannaawam minal awliyaa ci ay waliyu wal aqtaabi ak i xutubu xaatimaatun way mottali lañu laxoo ñeel ko alayhi salaatu wassalaam kamatali man niki misaalum koo xam ne xaaba fàddu na wa aw daxate mu dénk maa la nga xam ne indahoo nekk na fa moom li umanaa yi ñeel ña mu wóolu li yaxfaduhu ngir ñu wattu ko sëñ bi nee na woon la dale ci aadama mi njëkk di yonante ba ci xiisa mi nga xam ne ci moom la yonante bi topp ñoom ñëpp dañ ko doon dawlu si rekk ci tool bi bu mel ne moo li yabaloon ne leen jiitu leen ba maa ngi ñëw gannaaw bu yonante bi delloo ca borom itam ba addunay tukki waliyu mbaa xutub bu fi ñëwaat it day mel ni rekk day sàmm ak a aar li fi yonante bi bàyyi woon ba dara du ko tilimal dara du ko yàq mel ni rek
kuy dem fekk koo xam ne wóolu nga ko doyloo nga ko ne ko toogal ma fii sàmmal ma lii bu ci dara laatu wàllu yi ak xutub yi noonu lañ mel ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam wa aydan ziida yal na dooleef ko faydan ak bëbb wala nga ne baawaanuk may al malaikatu malaaka yi wal awliya ak wali yi laa ya'lamu du xam xadadahum seen lim illa man dare yàlla mi nga xam ne ahsa takk na kula shay'in mépp mbir xadadan ci ab lim wa ma ya'lamu du xam junooda rabbika kuréeli sa boroom illa huwa dare moom sa boroom sëñ bi nee na woon yàlla rek moo xam ni malaaka yi toll ak ni wali yi toll ku bokkut ak moom rek xamoo ni malaaka yi toll ak ni wali yi toll mu def seere ci loolu ci li suñu boroom ne man rek maa xam sama kuréel yi nu ñu toll wa aydan ziida faydan alxaarifu aji xam ja ida qaada ndemoo mat na xabdan ab jaam xaala mu diggale maanaam mu dox rek bayna foo digganteem wa bayna sheytaani ak diggante sheytaani arrajimi kadi ko ñu jam wa jamaxate mu boole bayna foo digganteem wa bayna arrahmaani ak diggante yàlla mi aji xéewli dijj arrahimi ki aji xéewli sew sëñ bi nee na woon nitu yàlla soo àndeeg moom dalay woo mat dox sa digganteeg seytaane ba seytaan du la mënal dara ba noppi nag mënaleel ak sa boroom ba dara du la tàggaleeg sa boroom wa aydan siida faydan alhamdu jaam ba isa tawajjaha ndem jublu na ila rabbihi jëm ci boroomam bimtisaali awaamirihi ci topp ndigalam ya wajjitinaabi manaahihi ak moytu tereem ya wa wasalate mu àgg ilayhi jëm ci moom fa isa qaala ndem wax na lahu ñeel ko yaa rabbi yow sama boroom uhibbu dana sopp kaza nangam qaala mu wax lahu ñeel ko ne ko yaa habdi yow sama jaam bi xudhu jàpp ko wa isa qaala ndem wax na lahu ñeel ko yaa rabbi yow sama boroom axaafu dana ragal kaza nangam qaala mu wax lahu ñeel ko laa taxaf bul ragal najawta mucc nga li annahu ngir naka moom xaaliqu kulli shay'in mooy aji bind leen lu ne wa huwa te moom qadiru muy aji attan xala kulli shay'in ci mépp mbir wa in kaana dem nekk na maa la nga xam ne yuhibbu dana ko sopp muxtaaran di lu ñu tànn la ñeel ko aw salahoo mu àggale ko ilayhi jëm ci moom kama talaba naka mu sàkkoo wa illaa ndéem nekkul luñ ko tànnal baddalahoo mu wecceele ko maa loo xam ni huwa moom xayrul moo gën lahoo ñeel ko minhu ca loolee wa in kaana dem nekk na mimma di bokk ci la nga xam ne yaxaafu dina ko ragal azhabahoo mu dàq ko anhu wëris ko bil kulliyati ci lépp aw azhaba wala mu dàq maa la nga xam ne yu xaafu def na ko ragal minhu ca moom kanaari ibrahima niki sawaraw ibrahim aw baxari muusa wala géejug muusa alayhima salaam sëñ bi nee na woon ab jaam bu dëgmalee boroomam sax ci jëfe ndigal bàyyi tere te yàlla tax ba yàlla gërëm ko jaam boobu bu nee saa boroom dama bëgg nangam fi saasay saasa su boroom ne ko am mi ngi nii su nee saa boroom dama ragal nangam mu ne ko yow kat lee ngay ragal taxoo koo jóg mucc nga ba noppi yàlla moom nee na moo sàkk lépp te leen lu ne moo cay soppandiku kon nag ku taxaw ci la mu bëgg moom moo lay taxawu ba loo bëgg agsi ci yow te loo ragal du la jege mu indi teqale ne moom jaam bi yàlla gërëm bu fekkee ne loolee mu bëgg daa fekk muy lu ko yàlla tànnal boole ca yàlla da ko daldi jox na mu ko bëgge na mu ko sàkkoo
bu dee loo xam ne bokkul ci la ko yàlla tànnal yàlla dafa koy wecceel leneen loo xam ne moo gën ca moom loolee mu doon taamoo ko tànnal boppam bu fekkee dafa am lu mu ragal benn yàlla dàqal ko mu dem bañ caa gis dara mbaa boo jëmm ja nga xam ne moom la ragaloon jëmm nga ne léegi waaye la ca nekkoon ba tax ñu koy ragal loola la yàlla rocci bu sedd wocc mel ni mu defaloon Ibrahim sawara wa ba Namruud taalee sawara wa ba nga xamee ne picc yi sax buñ naawee tiim ko dañ cay daanu bañ ci dugalee Ibrahim yàlla fayut sawara wa benn yoon sawara wa ci boppam la jox ndigal ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim sawara wi seddal sedd bu yem ci Ibrahim sedd boo xam ne du ko gaañ te noona la sawara wa mel ca Ibrahim wala na yàlla defaloon géej ga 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 muhammadun al-muxtaar lam yaati misluhu walaysa yaji mislun lahu nihma sayyidi